أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، حسبنا الله ونعم الوكيل، إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكي مكة تي في أسرار القرآن الكريم نيغلي دي نيو دي لن شياري دي لن جوخ سين واتياي واي دي كونتان با دي بكي توبكي اك باي خلكي تاي ني فاسيني نيوار رك جوخ لين بن سيرو بن سيكري بو ام سولو بو جيم تي كيب كو خامني بغنغا بايري اك اوبيكو ملني دافا nga tol ci dekk bi tolay bo xamni sa bayre sax day dess bayre bi nga waram te bayre tam da am solo ci nit ki rawati na ko xam da ngay liggey kep ko xam dal bëng nga bayre ak ubbeeku gu reere gu doywar mi ngi ni ñu fasiyene jox leen ko inshallah ci katan suñu borom talsam bi ngay bind comme niñ ko bind rek nga koy bindé inshallah rabbi soko bindé pré ngut suuf juma suuf marché souf juma nga wut ben souf marché ñaar xoberan na nga wut ci lu tollo ko sax rek tayitu setu ngut setu bo xamne ay dafa toj nga jël ci ay recette deru tama am tama bo xamne dañ ko tegge ba mu yaq nga jël der ba nga am ca jaay ko to garab yi dañ ko yam ni jaay garab wolof nga wut laj kañ bu neex am laj kañ bo xamni bu neex la ak ciurayu li nga xamni moy ciurayu liban so defé nga butel bu weex bu ndaw nga butel bu weex bu ndaw nga sot ci yoy yep nga def ci ndox ba pare sot ci yoy yep so ci defé ndox nga sot ci yoy yep bu fekke ni safre ci nak dang ko bind ci aloa baxna nga xamne ba pare dang koy ras rek soti ko ci bitel bi dal di jël yoy non def ko ci soko mon am nga bind ko ci kayit so pare nga jël kayit bi sel jël ko def ko ci ndox su sey nga genn kayit bi nal ko jël ndox bi dugal ko ci bitel bu wex bi def ci yern limni sofu juma sofu marché xoberanda ak li nga xamne mo tejit setu deru tama ak laj koloñ turay liba nga def ko ci bitel bu ndop wex di ci diw inshallah bis bu nek so xé nga lal ci xamna dal bayre dal gënu ko reey ubbe ko la gat ubbe ko go go day ak gu day war inshallah ko def dal mom di nga gis lu yeme yeme ci walu bayre ay lu yeme yeme ci walu ubbe ko inshallah am jaay kat bi man ngoy def lu am solo la ki nek ci television bi fu meuna nek kay nga xam day nek ci faral di nek ci public man nga ko def en tout cas dal ko def inshallah rabbi dina gis njariñ li ni ngi leen gërëm di leen sant ci top gi di wax ngeen gën di way di abonné di partager ci partager di doy rek ngeen ñepp man di ci jot inshallah di wax nam leen fi téré l'asrar jaaru bayra wërseuk téré am da péré ñi ko solo mën no def ci ci whatsapp bi ci numéro bobu inshallah ko defé dañ ci dégganté ñi ngi leen gërëm di leen sant jërë ngeen jëf wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.